طبيبي قريب هل سقى jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. accident bu metti am tey jii ci suba ba nag ki def accident bi ñàkk bakkanam sax nag ca commune bu Janna Malari ak village bu Kéré Wane nag nekk sa département bu Sédhiou moom ki gaañu ñu ni juróom-benn fukki at sax la am ginnaaw ba mu nekkee ci ab moto Jakarta doon jóge nag ca Kolda doon dem ca Medina Wandifa nekk ca département bu Bounkiling mu mel ni sax nag moom ginnaaw dafa rek daal di dépassé ñu barrières yi ñu tegoon foofee moo waral kon loolee sax daal di koy faat ndax na mu doon dawee dafa rek jéggi dayoo ginnaaw googee sax nag ñu ni sapeur pompier ak gendarmerie ñëw nañu daal di rek yóbbu kon néew bi waaye gendarmerie ubbi na ab enquête ci mbir mi. dañuy àddu ci wàllu lamb nag Franc ñu gis ni démb bi mu daanee Ama Baldé démb rek ca stade bu arène nationale bu Pikine ci Ndakaaru moom nag mbër mi dafa delluwaat ci biir làmb ja ñu ni ànd ak staffam di rek sangu maanaam kon rek delluwaat ci wàllu li mu doon def maanaam rek di sanguwaat ay garab yooyee mu ni sax nag li nu mel dafa mel ni am na yenn rek kon garab yoo xam ni wala téere yoo xam ni foog ñu daal di koy takk wala tekki ko ca rek ni nga xam ni moom la làmb ji daal di jeexee jamono jooje ñu gis ko mu taxaw ci rek watu Modou Lo daal di sax nag wéeru ca kawam mu mel ni sax nag ñu doon savourer lii di victoire bi waaye gis nañu kon ni ma ngay rek daal di sotteeku wala tekki ay téere rek yu mu takkoon. ñu daal di wax ci wàllu showbiz nag animatrice bi nekk foofee ca 2STV di Bijou Ngoné nag moom daal di fës loolu kon ci tenue bi nga xam ni sol na ko tax na mbokk internet yu bari di ci wax nag jamono ji moom Bijou Ngoné ginnaaw taay bi nga xam ne am na ko ak robe bi nga xam ne ñu sol na ko mu jekk loolu taaru loolu nag tax na ñu bari di ci wax jamono ji ci réseaux sociaux yi mu mel ni Bijou Ngoné dafa indi beneen look bu bees bu mu rek daal di tekk ci toile bi tax na ñu bari itam rek di ko ci wax di ko ci toppandoo commentaire yi itam di ko rafetlu ginnaaw nataal yi nga xam ne gis nañu ko site bi di Kawtef daal di koy fësal mu mel ni kon nag ci toile bi jamono ji foo génn rek yaa ngi gis nag ay photo Bijou Ngoné ak i vidéo am ginnaaw kon robe bi nga xam ni sol na ko. borom njurul dana faj 15 maladies dana faj yow mi nga xam dafa néew kàttan sa awra di dellu ak ndoxam siti ak hémorroïde ak ballonnement ak diabète ak tension ak prostate ak infection ak bëdi lëndëm biir buy metti estomac insomnie sinusite 15 maladies dina ko faj bu dee pommade bi dana defar ki nga xam ne awraam dafa tuuti day yokk awra day rëyal te day defar siditi day yokk awra da koy rëyal te day defar siditi bu dee yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la seet boo ñëwee den la seetal lépp loo xam ne mi ngi lay gàllankoor sa dund den la ko defal incha allahu rabbi jërë ngeen jëf